asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziar bu baax di kontaan comme niñ koy defee bët bu set di ñëw fi di séddoo ak yéen xam-xam bu ndaw rek bi nga xam ne moom la ñu yàlla sédd di ko séddoo ak yéen tey dama leen indil kaaraange boo xam ne incha allahu rabi ku koy faral di def weer bu nekk nga koy def benn yoon yàlla dana dimbale si cat làmmeñ def moo xam nit ñi di def si yow wala nit ñi ay pexe nit ñi di la moolu wala di la bëgg a fexeel ay dara wala yu demee noonu te wax naa leen ne leen àddina kaaraange mooy lu nit war a njëkk ut balaa ngay tal ay wërsëg wala balaa ngay tal ay diggante bu neex wala nangam foog nga def sa bopp kaaraange mooy tax bu doon nit defee dara du gaaw a jàpp si yow te ñëpp xam ne tey même boo amee sax nit ñaa ngi jóg pour yàqal la boo yoree yenn ndomba tànk yi nit ñaa ngi jóg pour gor la nga daanu boo yoree yenn mbir yi daal ak lu mu ti doon daal nit ñi daal ñu ngi nekk say tànk pour yàqal la kon dama bëgg ngeen déglu la ma tey si secret bi ma leen di jox te incha allah rek ku ko def da nga santi sa yaram ab oyof bu baax a baax incha allah mooy da ngeen di bind faatihatul kitaab mooy alhamdulilahi rabbil alamin wala daale amin xam nga am na aaya fatiha xam nga am na aaya léegi aaya boo jot da nga ciy dogal wa in yakaadu lazina kafaru comme boo defee alhamdulilahi rabbil alamin nga def in yakaadu lazina kafaru ba mu jeex waxuma ngeen bind baatu wa in yakaadu lazina kafaru nii ngeen ko gisee si écran bi ni ngeen koy bindee wa in yakaadu lazina kafaru la yazliqunaka ba wa ma huwa illa zikri lil alamin ni ko gisee nii ni ngeen koy bindee da nga koy intercaler si fatiha bi maanaam fatiha ba'da kulli aaya mooy gannaaw aaya boo jot da nga siy def wa in yakaadu lazina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim boobu waaw fatiha baa ngi nii gis ngeen fatiha bi muy alhamdulillahi rabbil alamin dafa am ñoo xam ne nag explication pour mu dugg seen bopp yi mooy nekk problème aaya boo jot dugg si woon yakaadu dégg nga aaya boo jot ba alayhim wala daalin dégg nga su ko defee ngeen pare si loolu xam nga bind ngeen ko benn yoon ngeen jël teg à côté ngeen bindaat beneen teg à côté bindaat beneen teg à côté ba muy ñaata ñetti yoon dégg nga fatiha bi da nga koy bind ñetti yoon mais di ko rabalante ak wen yakaadu bii ngeen di gis ba mu jeex bu ko defee ngeen def ko ñetti yoon ngeen xooj ko def ko saafara ngeen ut 100 muy téeméer xobu limon téeméer ngeen si ut bu ko defee ngeen boole ko ak saafara bi ngeen koy sangoo ñetti guddi moom dañ ko sangoo bëccëg guddi rek lañ koy sangoo bu ngeen ko defee incha allahu rabbi di ngeen gis benn oyof seen yaram bu ngeen ko def nag semaine bu nekk wala weer bu nekk ngeen def ko benn yoon en tout cas warta tàqali ko ak yéen dégg ngeen kon nag mi ngi noonu góorgóor leen ngeen di ko def ndax doomu aadama bi balaa nga naan naam da nga fay nekk def leen kaaraange aar seen bopp ak seen njaboot ak seen lépp su ko defee ëllëg yàqule néew ma du am nag yàllaa ko dogal waaye mu ñàkk a yomb daal kon mi ngi noonu tey lii leen indiloon muy lu am solo lool ñu ngi leen di ñaan ngeen def ko ndaxte mo sañoon yéen ñi ñëpp jàmm ngeen am ak salaam waaw kon yéen a ko yàlla defal ñu ko ñun ñëpp si zaahir ak si baatin kon maa ngi yem fii di leen di jox dig daje dëgg la nag tey xaw naa sonn waaye jëm naa ba defal leen vidéo kon maa ngi yem fii di leen jox dig daje bu subaa jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah